billahi lazi barke borom Touba Njaareem maa ngi nii jàkkaarloog jumaay Touba ji nii jàkkaarloog jumaay Touba ji waaye di fas ci sama xol Pape Niang yow ak Wuri ak Paate billahi lazi laa ilaha illa allahu li ngeen liggéey ci Baye Mouhamed Niang Ndiaye barki alxuraanul karim faw yàlla fay leen billahi lazi laa ilaha illa allah maa ngi koy ñaan ci barkeb jumaa ji ma jublu nii lépp lu ma yàlla nar a dénkati ci teraanga àdduna yàlla na leen ko dénk yow Pape Niang Wuri ak Paate barki alxuraanul karim jàmm ju ma nar a am yàlla na leen ko suñ borom jox xéewal yu ma nar a am yàlla na leen ko suñ borom jox ndax li ngeen mën ci jàmm ñi munuma ko ni ngeen di taxawoo jàmm ñi munuma ko barki Seexul Xaddim pour la première fois ma seetaan vidéo ànd taxawu ñu wér di sama rongoñ tuuru ba mu yàq sama voyage bi ba ma wàccee péage ba léegi mënumaa dem maa ngi ni door a départ nii jëm biir Touba waaye mention spéciale à vous Pape Niang Wuri Ba Paate Suma billahi lazi laa ilaha illallah ci barke borom màggal gi ñu jógee balaa weer wi déwén ñuy feetal Baye Mouhamed Ndiaye yàlla na kenn ku ci nekk ci am ay xéwal yu yaatu yu ko bett ci barke Cheikhul Khadim